la seen number one di bawal waaw. yi nga xamante moom la ñuy weesu ci ndog yi ci la ñu solal mbub seexal ñu loolu itam ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ci siyaare ñu ñaan yàlla rek ñu dem ba li nga xamante moom la nebet ci ñun bëgg ko ci ñun yàlla may ñu ko ba ñu def ko lu ci kawe njortam Seydina Omar. ngay wax soxna waaw xanaa di leen jërëjëfal bu baax rek Seydina Omar comme ni nga ko waxee am na ci ñoo xamante ne demb heure bi lañ fi ñëw wala dem ci fajar ba léegi ñoo ngi fi ndax ku ne xam ne njàmbur ndox mi dafay xaw a manqué loolu itam ñu ngi ciy parafito wax dëgg yàlla di ñaan nit ñi gën ñu ci dimbale bu baax a baax a baax ndax ndox mi dafay xaw a manqué lool soxna yi son nañ lool ci root bi wax dëgg yàlla soxna yi ay jàmbaar lañ daanaka kër goo dugg rek fekkoo fa soxna su nga boo wax ne kër googu lu bari dina fa manqué waaye soxna yi ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax di leen ñaanal yàlla yokk leen te lépp lu ñu am ci seen kër sëriñ yi rek yàlla barkeel ko ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ñi nga xam ne ñoo jóge domb ak ñi jóge Saarem bale di Saarem Touré ak ñi jóge Saarem gale ji Saarem Gosaas ak ñi jóge Sambe ñi jóge Kadam ñoom ñëpp yax de gis nañ seen taxawaay ñu ngi leen di sant bu baax Seydina Omar yow it ñu ngi lay sant di la rafetlu bu baax a baax a baax. macha allah jërëjëf mbokk yi kaddu yi am na solo wax dëgg si yàlla macha allah rek la ñuy doy ab soññe parce que lii lépp ab soññe la rek parce que nee nañ li fi nekk yaakaar naa mayewut day jaay te képp koo xamante ne rek bëgg nga ko rek da ngay liggéey to ñi fi nekk ku ne xam na ne parce que am na jamono si ginnaaw ku yeewoon mag ñi xam ne nekkoon nañ fi nga ne leen njàmbur siin kat tey mel na nii dañ koy weddi parce que ku ne gisoon na séeréer xëj na comme li may wax rek mooy sëñ Mbay moom itam di doom ci sëñ bi waaye comme li may wax rek saa su ne rek li ma ko waxee ci sëñ Laat rek noonu laa ko waxee si moom dafa jël lépp jënd ko ak taalube chaque jour buñ ko fi fekkee rek moom mu ngi si waar wi moom nee naa moom mooy Baay Faalu kër gi kon duñ def lu dul rek dañ koy jox mu nuyoo rek sëñ Bay ziar nañ la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaanal sëñ bi yàlla yàggal ko fi lool ñu ne yokk taxawaayam liggéeyal lislaam gi muy liggéeyal doole sëriñam sëriñ Cheikh Ndigal Sène di sakku ñaan ci bés gi yàlla sport gi nga xam ne moom moo sañ moom mu defal ñu ko ci doole Seydina Alin sëñ Omar xanaa doole sant bu baax di la ndokkeel sant mboolem ñi fi teew kaddu yi comme ni ko sëñ Abdoulaye waxee nga xam ne mooy suñu jawriñ ci liggéey bi nga xam ne moom ñoo ngi koy liggéeyal sëriñ bi daanaka dootuñu mën a tegg leen lu ko feete kaw ndax mooy sunu lépp mooy sunu bunt ci sëriñ bi daanaka nu mu mel rek la nuy mel nu mu taxawee na ñuy taxawoo li mu digg rek la ñuy nekkee. macha allah sëñ Bay ginnaaw ba sëñ Abdoulaye soññee yooyu itam lan ngay wax maanaam say rak ñi nga xamante ni ak taalibe yi ñoo laxasu ne si kër gi lan nga leen di soññaat. sëñ Omar xanaa teggu ci yoon wi rek topp si ginnaaw sëñ Abdoulaye daanaka yoon wi moom wane na boppam la Cheikh Ibra waxoon rek na góor jàpp ci góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla daanaka mooy feeñ ba bis ni ki tey yoonu gii moom ñu nekk nga xam ne sëñ Cheikh Ndigal Sène moo nekk ci kanam jël sang yi seexal leen ñu doon seen njaboot daanaka nii lay doxee képp ku jiitu rek yow ma topp ci moom nangul toppe rek nga xam ne Cheikh Ibra ne woon na toppe du xañib cër loolu rek lañ ci yor ñun moom di ko ñaax sama rak yi di ko ñaax jëwriñ yi gannaaw loolu nag ñu ngi ziar bu baax jëwriñ yi nga xam ne jot nañoo teew ku ci mel ni Serigne Abdou Sène mi nga xam ne jàmbaar la ci gaay yi waaye di nuyu itam Serigne Ajuma moom itam jàmbaar la ci gaay yi ak Serigne ñoom Serigne Daouda ak ñoom Serigne Baara ak ñoom Serigne Assane ak Serigne Cheikh bàyyiwuñu kenn wax dëgg yàlla loolu daal lañ gisee mbir di leen di soñ rek yoo xam ne bés bi daal bu ñëwatee nañ jeju rek ñun ñëpp te doon ay taalibe doon ay laxasaal maanaam gën cee jàpp rek bu yàlla mottali lépp incha allahu taala. macha allah ñu gis sëñ bi buy siyaare ji mbooloo mi day bëri lool fu ne nit jóge fa loolu yan taxawaay la ci sëñ bi. waaw loolu moom mooy maanaam dëgg-dëgg bés bi ndax dama dëgg ci jawrinu Cheikh yi muy Seydina Alin bu jaane mu daal di wax ne boo génnee ci penc mi di gis ab Cheikh di siyaare ji boo tasee moom da ngay xam dëgg ne kee Cheikhu sëñ Cheikh Ndigal Sène la loolu nag sëñ Cheikh Ndigal Sène mu la seexale mooy jër ci cëram defal la ko bu saa boo jógee mbooloo mi buñ la toppee da ngay mel ni maanaam ci moom nga bokk ba ñëpp xamee ne ñii ci waa kër sëñ Cheikh Ndigal Sène lañ loolu moom maanaam dafa bokk ci baatinu bés bi dafa bokk ci baatinu yoon wi ñoon ci gën a doole sant bu baax a baax a baax di ñaanal suñu sang bi yàlla gën ko yeggal fi rek bu baax a baax a baax. macha allah say kaddu yu mujj lan la woon. xanaa di la sant sëñ Omar bu baax ndax du buleet nga ñëw fii saw ñëw yi fii rafet na lool jekk na am na lu muy def ci bés bi te ku am Pastef nga depuis bañ xamante ba léegi xamante gu rafet la te ñu xam la ci taalibe xam la itam ci xitma goo xamante ne wax de ku la gis xam ne Baay Faal dëgg nga te nii naa la yàgg a xamee ñoo ngi lay ci jox wàccuwaay bu baax te di la ci jaajëfal di xam ne ñoo ngi lay roy comme ni nga ko di defee rek di nuyu waa Mboyeen gëpp nga xam ne daanaka Mboyeen moom suñu lépp la
am na ci loo xam ne daanaka fa lañ ko jàngee mu ci wàllu lu bari loo xamante daanaka fa lañ ko gisee kon ñoo ngi leen di ziar bu baax te di jaajëfal bu baax a baax jërëjëfati sëñ Omar. macha allah jërëjëf Baye Lam kaddu yaa ngi noonu kaddu yi njabootu sëñ bi la macha allah mu nekkoon ay kaddu yu soññee wax dëgg si lii rek la mbir mi moom nii rek la bés moom yoon la xëj na temps amul parce que ku ne xam na ne sëñ bi day xat taalibe yi fu ne dañ fay jóge te mu ngi waajal itam siyaar bi waaye nag duñ ne nañ Olof Njaay nee na lu mënul ñàkk faw mu am moo tax ñu ñëw pour dëpp ko pour ñi nga xamante ni ñoo ngi si biti war a dégg wax ji war a gis itam li nga xam ne mooy xew njàmbur loolu rek la kon bu ko defee Baye Lam da nga may daal di jël rek ñu waxtaan ak sëñ bi ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ni ak soppe yi ñi lay seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. a'uuzu billahi mina saytaani rajim wala xawla wala xawata illa billahi aliyil ashim bismillahi rahmani rahim jërëjëf Serigne Cheikh Ndigal Sène jërëjëf Serigne Cheikh Ndigal Sène jërëjëf Serigne Cheikh Ndigal Sène ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njaboot gi ci gannaawam yëpp ko ñaanal adduna gi yëpp nag sëñ Omar ñoo ngi lay siyaar bu baax di rafetlu sa teewaay fii ci bés bi di Njàmbur Sine ndax kat yow tamit da di ku jara sant nga ndax it boo woyofalee sa bopp itam bokk ci liggéeyal lislaam ndax it lu war a mën a nekk la ndax it ku la xam war nga xam ne njabootu sëñ bala baan nga bu mbooyeen ndax itam loolu dama ci am yaqin bu rëy te moom itam ku ne xam na ne kennu la gu rëy ci yoonu lislaam bi kennu la bu rëy ci it ci yoonu Cheikh Ibra bi kon itam yow itam boo dee setam ñëw fii ci Njàmbur Sine wax dëgg di liggéey bi jar nañ laa sant bu baax ñun nag maanaam wax ji comme jawrin yi wax nañu lépp di Cheikh Baylaat mi ak sëñ Mbay mi ak ñoom sëñ Abdou di wax ji mën da dañ ñëpp di sant ñoom samay doom yi nga xam ne li ci commencé ci buur jaar ci suudu ba ñoom kolingom ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant itam Baye Murit mi li am solo sëñ bi gune yi wax nañ ko. macha allah yaakaar naa doguma la waaye am na fa nga xam ne xëy na sañuñu leen koo laaj parce que liñ leen sañ a laaj rek mooy seen diggante ak yow waaye seen diggante ak sëñ bi moom sañu leen koo laaj waaye buñ jàkkaarloo ko yow sañ nañ laa laaj sa diggante ak sëñ bi waaye depuis ba nga àndee ak sëñ bi ba léegi maanaam lan moo la gën a neex si moom. allahu akbar loolu de lu jar a laaj la sëñ Omar sëñ bi day boo gisee ñu jël sunu lépp jëbal ko dañoo gis ci moom loo xamante ne daa mel ni la sëñ Moussa Ka waxoon rek sëñ Touba ne gisee fu ko woon ca gaaya weyoon ca baa woon te xarnu yii nu jub du ci am moroomam loolu la ñu gis ci sëñ Cheikh Ndigal Sène te loolu dañ ci am yaqin bu wér a wér dañoo gëm ne sëñ Cheikh Ndigal mii moo ku mel ni moom dana jafe moom ndax ku nangoo toppe ni moom nangoo joxe addiya ni moom nangee joxe ñam ni moom nangoo jaamoo yàlla ni moom di jël ay nit di leen yóbbu Makka ñuy ñëw wax di yàlla kii moom bokk na ci li nga xamante ne moom la ñu gisoon ci moom ba topp ko bañ ko toppeeg léegi itam gis nañ ci ngëneel gu rëy ndax ba ñuy ñëw fii de somb lañ doon jekke yéenu ay mat di ko fi indi dem ba di tak ay sareet dem ba di dugg ay oto foog naa ñëw nga fi fekkoo woon mbooloo bi tollu nii waaye nag ñu ngi jaajëfal ñëpp ci ndigalu sëñ bi ndax wax ji du fi xej waaye ñu ngi gërëm sëñ bi bu baax di gërëm njabootam di ko ziyaare sëñ Moustapha Sène di ziyaare sëñ Baara Sène ak mbooleem njabootu sëñ bi. macha allah doguma la waaye maa ngi koy wax sëñ Baye Lam léegi dañoo ñëw léegi fekk am ñu taxaw si buntu bi maanaam jigéen joo xamante ne rek mel nga am na noo meloo rek maanaam duñ la may nga dugg ci penc mi maa ngi wax Baye Lam léegi maanaam loolu mu ko gisee sama xel am fu ma yóbbu ci en tant que xeetu séréer nga xam ne ak li leen xamee woon kon buñ demee ba Njàmbur Sine képp koo xamante ñëwoon nga daaw ñëwaat fi ren rek war ngaa xam jëmmi Cheikh Ndigal Sène. walaay ndeysaan waaw góor jërëjëf loolu maanaam li ko may sëñ Cheikh Ndigal Sène mooy sëñ Tuubaa ku ne xam na ne njaarim am na fan yu bari yu fi def wala ay at ndax ne ñu fukki at ak juróom loola moom xëy na ñoo xam waaye li ñu bëgg a wax foofu daal mooy sëñ Tuubaa bi mu wàccee njaarim def ne woon dina islam day mu jam jamono ci loxoy séeréer yi lay nekk loolu mag ñi nee nañ ci sëñ Tuubaa moo ko waxoon loola kon du feeñ la tey loola bañ koy wax yaakaar naa du tey boo gisee itam maanaam ñëpp dagg woy si ji dañ fee gis dëgg gis nga jamono ji ak nu mën a demee nit ñi boo yoree dëgg nit ñi woy si la waaye fu fekkee ne ñëw nañu gis fi caaxaan duñ del si nit ñi dofuñu li ñu gis Njàmbur gii nag fii lañ ko gis fokk ñu ñëw fi loolu mooy mbir mi
kon wax dëgg yàlla sëñ Omar sëñ bi mënuñu koo fay yal na ko yàlla fayal dégg naa nag ngay laat bàyyi laat ci wàllu gàmmo lu am solo la waaye day sëñ bi day ci wax dëgg yàlla ci suuna la ko teg ndax itam sëñ Tuuba dafa wax ne su bés booba ñëwatee bésu gane adduna bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuuba dafa wax ci jasbul xuloob ne ci lu bañ a guddal ne bi suukarin aw xalami waaw bernde yi gis nga soxna yi ñun buñ fi ñëwee ci ndigalu sëñ bi lépp loo xamante ne yaakaar nañ buñ ko defee doomu adama mën koo jëfandikoo ci ñam wala naan lu dagan dañ koy def loolu kon ñu ngi ci bi suukarin aw xalami ndax bi suukarin maanaam bu bés booba jotatee sëñ Tuubaa dafa wax ne da leen di joxe suukar ak ndawal yaakaar naa loolu ñu ngi ci kon sëñ bi kon ci suuna la ko teg ñun itam foofu lañ ko teg rek fi sëñ bi teg tànkam rek ak li ñu digal foofu rek la ñu yemale sunu jëf ak sunuy wax kon ñu ngi sant bu baax a baax wax dëgg Sidna Omar bokk nañ cee waxtaan lu bëree bëri di siyaare it sunu kilifa gii ci kër gi ndax ñun fii ñu nekk tey di fi gàmmoo mooy buntu këru waajuru si Seex Ndigal Seen di góor gi Mbacam Seen ay leeram ñoo nekk fii ñoo ñu fi dalal di Sëñ Mbay magi mag ak Sëñ Mbay mu ndaw Sëñ Mbay rakki mag Sëñ Mbay magi mag ak Sëñ Mbay rakki mag ñoom ñoo ñu fi dalal ñu ngi ci biir kër gi ñu ngi leen di siyaar bu baax ndax ñoom it kat wax dëgg yàlla fu sëñ bi tollu rek ci seen digal rek la ñuy topp ñoon itamit foog ñu jox leen seen cër ñu ngi jéglu nag toogay bii ma toog ci kaw ndax leer na ñi ma àndal ne su fekkoon ne demewul ni mu war a demee njàmbur gi duma fi dugg ak tànk ak dal waaye nag su ma ñëwee toog ci kaw ay ati at ren laa fi mos a toog ci kaw li ko waral itam mooy njaboot gi ñoo nangootud ma toog ci suuf ba dama leen woon ne bu leen fi indi lal bu leen fi indi sees man aw ma sees bañ ma seexaleeg léegi kenn gisul ma toog ci sees surtout njàmbur gi nag kon nag loolee maa ngi koy jéglu bu baax a baax di ko jéglu sëñ bi di ko jéglu ay bokkam di ko jéglu leeram yi fi nekk loolu daal ñu ngi sant bu baax di sant itam maire Xemes Faye mi nga xamante ne moom dafa ànd ak ñun sëñ bi boole koog ñun ñu bokk liggéey bi moom itam mu nga ne ak ay nitam toujours fu ñu liggéeyal sëñ bi itam ñooy ànd ca loola ñuy sant bu baax di gërëm bu baax tubaarkala sëñ Omar